Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw cantuk xol ak cantuk làmmiñ ak cantuk cër jëmale ko ci suñu borom moom mi ñu defaloon ndimbal ak tawféex ak kàttan ci coobareem daaw ñu toogoon fi ren ñu fekkaat ñu fi kon nag ñoo ngi koy ñaan ci barkeb màggaayu guddi gi déwén ñu teew fii kenn ci ñun bañ a manqué te mu ànd ak wér kattan ak xéewalu yaatu yuñ gën a mën a jekkoo ndigalu sëriñ bi. ñoo ngi nuyu bu baax al xalifatul am cheikh Muhammadinil Muntaqa di ñaan saa boroom mu dolli ko wér ak kattan ba naali yu rëy yim naalal sëriñ mu àggale ko ànd ko njaboot yépp waaye noonu lañ koy ñaanalee jàmbaram sëriñ Amdi Xaddi ak noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Cerno Ibrahima Koso di xalifa Cheikh Paate ak noonu tamit lañ koy ñaanalee xalifaab sëñ ma Sayer Silla waaye di xalifaab sëriñ ma Silla Ndaak di sëriñ Alxaaji Muhammadu Maamun. may jiital nuyoo bi ci ki fi nekkal sëñ ma Sayer Soxna ci bâche bi ndax sëñ ma Sayer Soxna moo taawloo ma Silla Ndaak teg ci ma Paate teg ci Maxtaar Ahmadu Ablaay ak Njuga te geñoo ka fa mag mooy kilifa ga kon sëñ Mbàkke moom sëñ Moor ci fii ñu toog tey moo fi xalifa bu sëñ ma Sayer Soxna kon Silla ma Sayer Soxna ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la bégge lu bëree bëri di la ñaanal jàmm tey ñaan suñu borom mu bàyyi la fi ba nga àggaleen naalu waajur yi ànd ko njaboot yëpp ànd ko sarak yëpp waaye noonu lañuy nuyoo njaboot ak sëriñ Tuubaa gi mu sëriñ Tuubaa booleel te mu jaar ci buntu kër sëriñ Fallou Sylla bi di ci jiital suñu waajuru jigéen soxna ko Mbasaar ak njaboot yëpp waaye di jiital taalibe yëpp nag góor jigéen mag ak ndaw di nuyu baax sama loxo ndijoor di sama rakk di sama xarit di sëriñ Modou Bousso gaynde borom diwaan waaye di jël nuyoo taalibe yëpp nag di ko teg ci loxo Baay Sandeene ak Baay Njaga ak Baay Abdou Diop ñu jàlleen ko ci magi taalibe yëpp ak Baay Moustapha Fall waaye ñu jël nuyoo suñu waajur yi di ko teg ci loxo soxna Njuufa ak soxna Fatcaam ak soxna Ndey mu jàllee ñu ko ci suñu bàjjen yi waaye nun tamit la ñuy nuyoo njaboot gi te fare ndaw buñ ko texee ci loxo aadama rek ñëpp ci jot waaye ñu ngi nuyu wëllëre yi xarit yi ak soppe yi waaye nag di nuyu bu baax comité bi yoroon li jëm ci gàmmu ren gi ci wàllu organisation waaye noonu tay laay nuyoo suñ tu wàcc jataay bi di Cheikh Moustapha Mbacke Alkarim di surtout maam borom Sam nuyu baax tamit sama xarit sëñ Fallou Ngom sama rakk waaye di nuyu mbooleem képp koo xam ne teew nga ci bés bi ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ngir ñëw bokk ko ak man ndax xam bés bi fi mu ma toll fàttewuñ kenn gis nañ ñëpp yëg nañ def yëpp xam nañ yéene yëpp kon nag yàlla nañu ko suñu boroom mottalil waaye nuyu baax itamit sëñ Baay Mouhamadou Thioune mii toog nga xam ne sëriñ bi da ko dooma woon
ñu seqoon lu bari mu xat lool nag waaye mu ne ak lu mënti xew faaw mu ñëw toog ba ma gis ko ngir jokk ko la doxoon diggam ak sama baay. nuy baax yi tamit suñu mbokki taalibe yi bàyyi ko Mbàkke suñu yaay Faatu di nuyu ñëpp rek di ziar ñëpp di bëgge ñëpp waaye nag mun ma ñàkk nuyu suñum tuur moom xam na dina xam boppam. nuy baax yi tamit sëñ Xaadim Fall mulki ak kuréel ëllu xasida yi mu àndal. bés bi day bés bu màgg ndax dañoo ne ku màggal lu yàlla màggal des na la wormal ku wormal lu yàlla màggal fa man yu'azzim xurmatillah loolu alxuraan la te màggal nag lu yàlla wormal dara féeti kaw guddik feeñ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Moustapha Gueye maa ngi lay ziar baax ndax keroog bi mu feeñee jamono géej gi dafa saf suukar guddi gi leer ba mel ni bëccëg ñu gis gaynde ak kéwél bokk fenn fu ñu tëdd kenn loru moroomam. moo tax bokk Sëñ Tuubaa di melal te biir jës bu daa indi baatub najaax ak falaax taqale ko mu di guddik wuññi njàqare waaye tamit di guddik texe ndax ki tax ñu texe ci la ko yàlla indee kaw suuf waaye tamit ki tax suñu njàqare wuññeeku ci la ko suñu borom indee ci kaw suuf mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. day mel ni dafa guddi ba àgg ci lool moo tax la ñu waaju yëpp dootuñu ko mën a indeen kem nañu ko waajee waaye ñu xam ne kat kii tax ñu daje fi suñu yaakaar Sëriñ Tuubaa dañu ko photographier ba ñu mel ni ku jàkkaarloon ak moom ci bind ci melo ci jikko ci biir jës bu tamit daañu leeral képp ku màggal guddi gi lan moo ci sag fay te lépp nag la ca dàqati mooy fala yu xasabu xadda kenn du la isaab ëllëg nga mel ni ku fekke xare badar ak yow ma xuneen waaye wax nees koy màggalee bi sukarin wala xami ci ñam saf sukkar wala ñam mu ànd ak ndawal te loolu mooy bernde kon nag guddi gu tedd la guddi gu màgg la mu giñ nag daan ne billaahi lam yaati wa laysa yaati mislu ibn abdillahi zil ayati waxa daan ne lam yaati fil maadi wa laysa yaati ka ahmad al muxtaari zil ayati daan ne wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqaka misli seydil saadaati wax daan ne wallahi lam yaati wa laysa yaati fi xalqi mislil barri zil ayaati wax daan ne nabiyuna al maxuus bil ayaati wa lam yaati mislahu wa laysa yaati daan ne muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abada la yaati wax daan ne muhammadun nadiruhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati yëpp daa giñ ne ku mel ni moom du am démb tey ak suba waaye nag dafa àgg ba ci biir mën a xaaral ma tënkal leen ko ci benn bayit wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan ci melo ak ci jikko waaye dak ak ne walam yura fi chami
yàlla dootul bind ku mel ni moom. waxaat daal ne muhammadun lépp lu nit di ñam ci lu neex ba di ci yëg bànneexu àdduna amul keem ku mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo taxoon mu ne woon bërit dem ci borom suñu war ne ko déedéet dëppal jaar ci kii ñëw ci man. mu ne dallani ala muhammadi. kon ñun ñii bokk ci Sëñ Tuubaa màggal guddi gàmmu day mujj doon farata ci ñun ndax dañ ne ahyaytu mawlida nabi daa indi baatu dekkal ndax dekkal lu ñu ko def rek mooy lu faatu woon la. moo tax mu ne dekkalaat naa guddik yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam min asas. waaye nag dekkal gi mu ko dekkal nag lëm ma jural maa ngi ko amee ci xamsas. moo tax mu ne wan xaadali fawxal mun a fii xamsasin da ko dekkal da koy dundalaat 1883 waaye nag suñu borom da ko ñoddil ba mu am ci lu kaw njortam te 1926 ci ca déwén sa la wuy ji boromam. kon nag képp ku doon baax si ànd kook ñun ba guddi gi xar ba ñu àgg fii lépp luy sa bëgg-bëgg wala muy sa aajo yàlla na ko sama borom fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi sant ñëpp góor jigéen mag ndaw ndax bi bés bi teroo bi benn fan teroo ba léegi daal yëpp amatuñu jàmm amuñu salaam ñu ngi doon def ay réunion def ay ndaje di xalaat ak nos ak sotti ngir lépp jakk te wala nga xam ne lépp jag na. kon nag ñu ngi sant ñëpp tey jaajëfal ñëpp te di leen ñaanal yàlla ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba waaye di ñaan ci barkeb Sëriñ Masila Ndak waaye di ñaan barkeb suñu bunt Sëriñ Tuubaa mi Sëriñ Jili Mbàkke aju ju faj ne rek yàlla na ko suñu borom faj. la ma cay tëjee kàddu yi rek mooy nañu bàyyi xel ne képp kuy dund te faatoogoo loo amul ci yàlla sa borom amu ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoo ko ci sa wasila amoo ko ci say mbokk yàqañ sa bopp. kon nag sang yi teew ànd ak ñun sant nañu sagu nañu ñu ñaan suñu borom bàyyi leen suñu kanam ci barkeb sëriñ bi. sëñ Mbàkke la ma waxoon laay waxaat waat naa ci yàlla lépp loo xam ne lor la lu bàyyi ko feneen jëm ci yow sama kaw lay jaar. kon sant ñëpp rek suñu sama Mbàkke jërëjëfati ndax sang nga waaye ku baax nga ku bëgg Sëñ Tuubaa nga. suñu xamante ci sama yark la jaar waaye fi ñu àgg daa jéggi dayoo. kon nag ñu sant ñëpp rek di gërëm ñëpp sant baax suñu wëllëre yi sëñ Cheikh Sarr ak mi bàyyeekoo Touba sëñ Jaaji Kanji ak magutaal bi yëpp rek ndax saa yi bu ñu gessoo gis leen ngeen ànd ak ñun di ñu gunge suñu fit day gën a dal donte ñàkkuñu ko suñu yaakaar day gën a dolleeku suñu pas-pas day gën a dëgër. kon ñu ngi sant ñëpp rek tey gërëm ñëpp waaye nag faw mu nuyu Abdou mu sëñ Saliou ndax yàlla moo boole ak moom sëñ Saliou boole ma ak moom muy xool ci man sëriñ Saliou Mbacke ba lépp lu xam ne lu may bégloo la fu ma nekk da koy indi ko di ma ko bëggalee ngir jëmmi sëriñ Saliou. kon Touré yàlla na yàlla sàmm la ñu ngi sant ñëpp rek tey gërëm ñëpp te wàcc fi kàddu yi tey ñaan déwén ci heure bi ñu teew kenn bañ a manqué nañ jàpp ne daal ajo ju waay indi ak lu mu diis dana saafaro insha allah rabbi ñu ngi leen baal ak baax a baax te di leen baal ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.